ndànk lay wax muy koo xam ne ku nangoo sëy la loolu mën naa ko seede ci moom ku fonkoon borom këram loolu man sañ naa ko seede ci moom ku ko joxoon cër koo xam ne sëy bi da ko tegoon au-dessus de tout jox wor ma sëy bi moomi maanaam àddunaam bi yépp sëy bi moo ci tënku woon lu mu ci xajar rek da ko ci xajar waaye sëy beeg njaboot gi mooy priorité moomi bàllaago muy koo xam ne nangu na sëy te loolu seede la ci soxna su faatu soo xam ne bu ko borom kër seedee rek xel mun na dal te xam naa ni seede yi borom këram dina am ndax enterrement bi ci kanam tuuti la 17h30 mosquée 17h ci cimetière Yoff 16h30 lañ koy waajal fii ci mosquée bu Ouest Foire njaal mi nag ñu ngi koy nangoo cité kër góor gi cité kër góor gi dañuy nangoo njaal mi Ndiaga waaw Mohamed waxtu wi xol yi fees la waxtu la boo xam ni xel yëpp dañuy delluwaat ci aji ki dem téléphone bi nag moo ngi parce que Baara nee na mi ngi insister ba sonn waaw grand Baara dafa xam naa day bëgg rek tonton Baara ku baax waaw grand Baara bu mënee jaar ci sa téléphone wala ci téléphone kii sa koo ci mën a oo rek mën damaa bëgg ñu jiital jaale yi voilà ginnaaw ñun fi demaguñu téléphone bi tamit moo ngi toj mais ci bala maa ubbiwaat téléphone bi rek ci 3 minutes waxtu wi ci aji ki dem nga dikkaatal ñu tuuti xel yi di delluwaat ci yàlla Ndiaga dafa am lu Aboubacar Sadiq waxoon mantu dafa ñoon almawtu dee ñu ni aha mu ni baabun buntu la ñu ni ko amul jaar ci kaw mu ni déedéet wa kullu naasin képp kuy nit la wax daaxiluhu di nga ci dugg mu teg ci ni yaa layta ak a neexoon man Aboubacar Sadiq cheariya ma xam baadal mawti ginnaaw bu ma deere adaaru fan lay dëkkee Seydina Omar ni ko yow Aboubacar addaaru ka daaru naim in amilta bi ma yarda allahu ilayhi xam nga wax naa la sànq gis nga lii mantu di def nii dafa am malaayika yoo xam ni kiraaman kaatibin lañu malaayika yoo xamante ni li leen yàlla sant moom la ñuy def bi ruugi dogee rek ma wax ni am na koo xam ni du sa liggéey Ndiaga bi nu may tàgge bi nu ma koy tàgge maa ngi njaasaan taxaw net ci buntu kër gi ak 5h et quelque la ñu ma tàggee ma war a dem Tiwaawan dëj ma def demi tour ci saa si xam nga lu tax ma ni ku baax ku mel noonu ku yaru ku mel noonu ku dal ku mel noonu Ndiaga malaakal mawti jàngaleeti na malaakal mawti jàngal ma mbay ki dem du ma ki dem xale la moo tax ñu daan xajoon na fi waaw li tax xale la mooy njaboot gi mu bàyyi amagul ku ci am 2 fukki at ay tout tànk la bàyyi léeg-léeg nit mantu dina jooy fekk du jooy ki dem mais day xool njaboot gi mu bàyyi ñu nekk ay tout tànk ñeewante ñooñu ngay am te Ndiaga léegi nit génn àdduna nit seede masla mais moomi mooy koo xam ni seede fierté la sincère sax yu sincère te ci xol lay jógee te ku nekk nag war am na waa ji ko wax nee na li ngeen di wax te ci xol la jóge te ci xol la jëm wallaahi lu sincère wallaahi lu sincère la ci xol lay ñëpp ko jëwandoo li mantu li ne ci dënnu mantu mu koy wax moo nekk ci dënnu Mambay moo nekk ci dënnu Ndiaga parce que ñu jël père Mbaye Ngoné voilà père Mbaye Ngoné waa père mantu cubu nga def maa ngi fi yaa ngi ci jàmm maa ngi sant Fall waaw Mouhamed maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar Fall waaw sama seexu màkk boobu maa ngi lay nuyu ñoo ngi lay fay Fall Biram ñoo ngi lay ziar bu baax yéen ngi ci jàmm alhamdulilah waaw loolu waxin la waaye xam nga ne loolu du jàmm dëgg la sant yàlla rek waaw mantu xam nga ku nekk yaa ngi seede ci Momy Gueye Dany ñaanal ma yàlla rek tuuti ndax je suis convalescent ñu lay ñaanal insha allahu taala su ma ñu ñëwee yëkkati la ak jàmm su ma ñëwee man du ma wax damay wone lu mu jëf mi ngi nii ak man waaw du wax nanu wax waaw mais loo xam ne soo ko wonee àddina gis ko muy jëf joo xam ne Momy Gueye Dany moom moo ko jëf jëf ko ci digganteem ak ay employé ñëpp di teg bët waxuma koddaay yi mënu daan wodd de ñi sol lu mbubbam bariwul de foofu wallaay dëgg la su ma ñëwee damay wone li Momy Gueye Dany def
biir Sen TV ñëpp taxaw mu taxaw def ko te loolu jikkoo ma waaw jaale naa Bougane lool waaye nag yërëm naa Wally ndax moo doon ndey Wally waaw su fekkee xam nga Wally moom mi moo doon ndeyam waaw Momy Gueye Dany moo doon ndey Wally Ballago Seck lii nag Momy da koo jëf ci biir Sen TV àddina di gis mi ngi nii ak man mi ngi nii ay archive la su ma ñëwee teg ko àddina di gis lu xool bokk na ci jikko yi Momy Gueye Dany lii nga xam ne moom laa leen dig ne su ma ñëwee dinaa ko wane bërki dem laa mujjee wax ak moom waaw yàggul de déedéet père parce que Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké bi ma mujjee wax ak Momy Gueye Dany lii may wax Papa Ngom bu Sedima bàyyib Anta Ngom xam na ko dëgg la bàyyib Anta Babacar xam na lii may wax dëgg la papa mu am lu ma doon démarché man ak Momy Gueye Dany ak Anta Babacar yàlla mi ma tiim ak borom Tuubaa xam na ko ba Papa Ngom ñu ngi may dégg rus na maa fen surtout ku génn àddina su ma ñëwee dinaa woon li Momy Gueye Dany liggéey ak ñi mu daan doxale digganteem ak employé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sen TV dëgg la moom moo doon directrice mais kenn musu koo xam ci moom musu koo doxee musu koo waxee musu koo wane yàlla na ko sunu borom xare àjjana ci barke borom Tuubaa amiin waaw Momy Gueye Dany day nax na ma man nax na ma wallaay ndeysaan wallaay ndax bëkki démb laa mujjee wax ak moom dëgg la jërë ngeen jëf dëgg la macha allah mu ngi noonu. Mantu. Oustaz doog ñu la sax Bara Gaye it. d'accord Bara Gaye social. mu ngi koy wax nee na jarbaatam la. xaritam la. dëgg la. et puis bu mu mujjee dégganteex moom yàggul yaa ngi en direct sëñ bi.